Rewmi 24 TV. salaamaaleykum wa rahmatullah les patriotes maa ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant wax ji maanaam ñun dañoo bëggoon xeex toog di ko xaar xeex day doog a jot te li ñu am ci lu leer ni dañoo bëgg a jaay doole Ousmane Sonko bi ñuy xeex mois de mars amuñu woon lu leere noonu comme tey la gën a leer ñu bëgg koo jaay doole kon nag fa ñu taxawoon nañ ko yokk amul fuy sedd bu fi kenn wax ni li ñuy yàq ñun ñoo ko moom ndax Sonko ñun ñoo ko moom te dañ koo bëgg a yàqal kon lu ñu mën a yàq lu état moom BRT TER 14 gaar yi commencé Colobane ba jam ñaar gaar yi plafonné yi ay dénk lañ ko defar foo ci sotti essence boo taalee mu tàkk na réew mi jaxasoo sëñ Cheikh Ahmad Tidiane si da doo wax ne réew bu tollee ba kenn ku ne ne yàq la gën a loo mën a yàq ko te foofu lañ toll na ndax lii ñuy bañ guerre civile sax dana ci am parce que ay pël laa la wax duma ko bañ a tudd pël yi ñoo jiite réew mi bëgg a def lu leen neex ndax fii lañ ni nañu génnee 3e mandat nañ ko xeex génnee suñuy jaas ñun pël yi foofu lañ jëm nag xeex boobu mënul ñàkk te dana dem ba àgg ci guerre civile fu mu yem rek ñoo xam ni Macky Sall responsable la Sonko moom du génn këram kenn du ko laal kenn du ko tee dem ci élection te 2024 Macky bokk wax ji lii la andi nay saat de combat ak lu ne nag dinañ xeex bisimilah nañ ci dem fenn sedd 14 régions yëpp kenn ku ne fa nga nekk jéem leen a xam ministre yeeg DG yeeg maire yi nga xamante ni si APR lañ bokk kenn ku ne na identifier këram fu mu nekk xeex moom bu jotee xeex la rek te li gën a victoire bi gën a rëy ci defet ci xeex mooy xaw naa koo rey nit boo ko jekkoo da nga koy rey xeex bi jeex loolu mooy xeex dañ ko jekkuwoon ñu ñaan ñu bàyyi tey bu ñu jekkoo bu ñu déglu ku ñuy ñaan fii ba 2024 réew mi bu ñu jëmee ci Ousmane Sonko bu ñu commencé amul arrêté fii ba 2024 réew mi joxe fi yàqu baa mu doxe fi baax